Assalamualaikum, assalamualaikum sama gars, ma ngi len di beugé di len jaajeufal ñu ngi ci émission bi nga xamantene ndaysan mom moy Bundu Vision. Beugé na len di len jaajeufal Kilourun Isser aka Muchacha from di dugu Galadja fukant ko gangla. Bo tay ñu ngi ci émission bi nga xamantene ndaysan mom moy suñu hip hop dañ koy dundu di lacc gaay di gënne sen talent. Ñu ngi ci quartier bi nga xamantene ñukoy wowe Medina, je crois que OK sama gars, bo tay dañuy ñew ci MC bi nga xamantene koko Amzo bro. Wa sama djumul té mom lañuy invité bëgg xam sa way lu muy dund aussi ak talent bi lu muy démé nono. OK, merci beaucoup les gars. Yeah. Salam alaykoum sama gaay, ma ngi nuyu internet yépp nuyu sétane, ma ngi nuyu encore sama DJ bi ak ma ngi nuyu sama groupe derrière Super Étoile, ma ngi nuyu encore Mamzo King, tour bi Samzo bro le jeune rappeur. OK Samzo bro, ñu ngi koy bëggé diko jaajeufal bo tay émission bi dañ koy continuer def luñu mëna dund ci kébé. OK, may jaajeufal ñi nga xamantene ko koy suñu cameraman bi ñu ngi koy wowe Lil Iba aka Kanku Moussa diko bëggé diko jaajeufal baax baax. Légui bo tay damay ñëw ci ki nga xamantene ko koy suñu rapport invité bi mom Amzo bro. Légui bo tay dañ koy laacc mom kañ la commencé rap bi, dañu bëgg xam lolu, kañ nga commencé rap yow? Ma rap année bu mako commencé modi année fin 2016 début 2017. Wa digënté fin 2016 ak 2017 yo dafa melni rap bi bingo commencé presque dañ koy nan rek 2016 nga commencé rap bi parce que fin 2017 et 16 bi duñ ko mëna compter 2017 nga commencé rap bi. Légui dama la bëgg laacc bi nga commencé rap bi botay ñaata son nga gënné ci bir lolu? Depuis ma commencé rap bi batay jotna gënné 1300 SI bo batay. Machallah, machallah, waaw neena bimu commencé rap bi botay jotna genné 1300 jotna genné 1300 pojo poz. OK machallah, defna li nga xamantene lu yomboul parce que digënté 2017 ba 2021 genné 1300 machallah. Légui man bëgg na xam titre sound yi nga genné, bëgg na xam titre bi. Sama premier sound bobu foto la ko genné won parce que fofu la nekkon lu bari. Titre bi moy lak. Sama premier sound titre bi moy Echo Trip. Echo Trip. Echo Trip la don def. Moy ngay wax sa bop quoi. Waaw, woné sama bop. Waaw, OK, deuxième bi. Deuxième sound bi nak bobu nak love la. Love. Aha, après ma dem ci troisième sound bi bobu moy Wound of Amal bi. Après ma dem ci ma delu wat sound love. Après ma genné ben sound woy sama yaay. Ma genno war encore benen clash moy clash yenn rappeur yi. Après di dem ci sound clash ak trip love. Après ba 2020 bi après ma change style de musique, ma baye rabbi côté touti. Après di commencer woy ci sama sound depuis 2019 nak batay jonna ci genné yenn sound modi sama sound love ba now carton yaata ci no nawaram carton yami nawarma. Ma def ci featuring ak Pink Camara ben rappeur bu dekk Fouta. Après ma def ci benen featuring encore Agless Bokon man koy nuyo passage def ben featuring bobu nak fi lañ ko doré ki dira ci studio Dulbi Prod moy man la Samzo bro xamago Maykan. En fait sound bobu dama no révélé man Maykan ak luma indalé lol la don révélé ce sound bobu nonou. OK, merci beaucoup sama gars ndessane sa way def na li nga xamantene lu yomboul parce que bi mi ñew commencé rap bi 2017 ba tollu ni fi nga xamantene moy 2021 bi def na li nga xamantene lu yomboul. Bo tay dañu bëgg xam talent bi fu mu tollu ak sa way lu muy door ci rap bi. Man bëgg na nga freestyle ma fi freestyle bu tang jeur, bëgg ma freestyle bu yomb de parce que dama bëgg xam sa talent fu mu tollu quoi. Yeah, tere di ay kanga tak fiston nik bay fay bu day rap rek man may sa bay la jël sa yay man duma sa way ben flow fiston tay lay say tay la tay boy nam do lay may fak sa asafur lay wa zb boy may sen bay pose bo so la pose force day yag rek fiston na la sol sama cd OK amul xol sama xol fiston mangi nos mangi medina fi de connu fek fi de connu na fek ay gars yu real cool melni Mamzo King nono fi amul ben pd man la Samzo bro sama nem yeungal kize sama game. Po machallah machallah. Oh waji amna talent nagn ko tacc bax bu fekke parce que li limu def ni yombut wax deug fa yalla. Commencé rap 2017 bu tollu fi nga xamantene mom moy 2021 bi sa way gëna na ci 1300 te botay te gis ngeen ko ak limu don freestyle man vraiment li sound bi sa dama ko dan deug mais xawma won mom moko genné. OK bëgg na botay tamit aussi comme lu gaay di waxe nga yok freestyle bi parce que affaire bi commencé na di ma laal quoi mi may tax. Yeah. What's up?
otod yakare ma neddo hawni hew jikkoji kadi hulbini won hene mabbe billahi enen jurmini mo cikkatani walluma darotone malluma para bonna indema kallama secretji ma pour an comme surma o jodo jotay welatano surtuma hol mon jagirta sekilma takko entre mun tan rewirno e ma kallo gisitan yejinma banda mbadiyinma memi abata ko may ngaskama machallah niñ ko jaajeufal lesane botay waji man comme lima bëgg xamné né té gis ngeen comme lima len ko waxé ni raison Tambacounda dafa am ay rappeur yi nga xamantene boy yu am talent la té mën sen liggéey mën li ñuy def aussi té gis ngeen boy yi té xolal boy bi nga xamantene ñukoy wax xawma Samzo King botay ya Samzo bro wa boy bi mën rap la té gis ngeen ko machallah amna talent lolu yeen ñi nga xamantene nek ci ay wajuram nek fi ci kidila tamé am patron yi nga xamantene ñi ngi fi fa ngeen jappalé gaay yi nga xamantene dañu am talent parce que boy ñi ngi won sen talent té di won li nga xamantene dañ ko dundu di dundu sen musique bi te boy bi def na li nga xamantene machallah te gis nga ñaari freestyle yeb lu mu tege nono amna solo lolu te nit ki da ngay gem sa bop te lepp li nga mëna liggé ci sa life da nga gem ok botay comme ko sama cameraman bi néna freestyle bi nexna ko botay da ngay yokone sa ne ha ni mo su koy modo mami halane banda man nim sata yeah what's up bandam hedo mi famine burale na for ngon kan ne di sa jabi mami andine so hewe ndarma nim sara ayo tan mobe ne kedo sa ala ne ko zero sa jogunu fi donde fichera yeah machallah mais vraiment boy bi war nañ ko jappelé bu baakha baax té ki nek ki nga xamanténé té gis ngén ko ak lu mel té bima commencé rap bi té comme li ma len ko waxé sank rek nit ki da ngay gem sa bop nga gem li ngay def nonu nga mëna am li nga bëgg ci sa life parce que life bi amul solo aussi té lepp li ngay dund tamé yaay door war di gem sa parce que man bëgg na nit bi nga xamanténé kuy door war di ñak muy am ci bopam di def le té ok botay parguñu ci mom dañ koy jox micro bi nan la mëna tagoto ak fanksi ak lu mu mëna conseil ban conseil la am diko joxe fanksi ok maa ngi nuy ñëpp maa ngi nuy encore sama grand bi Mamzo King ak maa ngi nuy waa super étoile lépp ak ñoom Adama Sylla ñoom ñëpp maa ngi leen di ziaré ok sama gars merci beaucoup suñu émission bi fii lañ ko mën a yemale parce que xam naa ne tey dañoo am li nga xamante war lañ ko interview bari na aussi émission bi fii lañ ko mën a yemale di leen tàggatoo mooy yéen ñi nga xamante ne yéen ngi jaakaarlo suñu télé bi nga xamante ne bund vision BNS ñu koy woo BNS boo leen dugg ci net bi après bëgg a xam rek bëgg a xam affaire yi waa bund vision la aka Lil Iba Kanku Moussa ñu ngi koy bëgge di ko jaajëfal bu baax a baax di bëgge ñi nga xamante ne foofooy sama dëkk ndax ndeysaan fi ma jógee moom mooy ridugu gars yi xamee ko guddir yi maa ngi leen di bëgge di leen jaajëfal di yéen ñi nga xamante ne yéen ngi jaakaarloo suñu télé bi nga xamante ne moom mooy bind vision di bëgge sama cameraman bi nga xamante ne Lil Iba aka Kanku Moussa fàttewu ma sama DJ nga xamante ne maa ngi liggéey ndo ak ñoom mooy ñi nga xamante ne koo koy DJ Xod ñëw ba ci ñoom DJ Kan ak DJ cité Lena ñoom ñëpp bëgg naa leen di leen jaajëfaloo aussi di bëgg waa Kidira ak seen maire bi ndeysaan bàyyuma kenn di bëgg sama directeur bi nga xamante ne koo koy Madou Kanté di bëgg ki nga xamante ne quand même ak Dul bi ñëw ci ki nga xamante ne tam koo koy Mamzo moom mooy borom bund vision bi comme gars yi liñ ko xamee rek ok naa leen tàggatoo tamit ba waa ak sama grand bi nga xamante ne ndeysaan fàtte naa turam tamit mais kooku du ma ko mos a fàtte tamit ci sama life fépp fu ma mën a toll rek moom may defal lu bëri ndeysaan lépp lu ma soxla ci xaalis mooy leneen ak leneen moom ma koy defal maa ngi koy bëgg bu baax ba koo koy ki nga xamante ne monsieur Lox ñu xamee ko Kiblis yi kon maa ngi leen tàggatoo ba beneen yoon incha allah prochaine fois bye bye.